Saa Wolof la waxoon ko mais Saa Wolof malheureusement dafa dem. Saa Wolof la waxoon ko mais malheureusement Saa dafa dem donc Ndiaye Touba lañ koy ñëw. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare yéen ñëpp di jiital ci nuyoo bi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence président de la république di ci teg premier ministre président Ousmane Sonko bu nuyoo nag président Ousmane Sonko nuyu nañ patriote yëpp comme que mooy kilifa ak patriote yi moom buñ ko nuyoo rek nuyu nañ ñëpp temps amul nag waaye soxla am na te soxla moo gën a tàng temps lii nuuru laa wax rek fi laay soxe samay kàddu di wax ne ndajam til la golo lu ca cokkeer di wuti ba ca ñàkkos ngeenam président Ousmane Sonko nit la comme ñëpp patriote pire et dire te dafa moo njëkk a gis sénégalais yi ne réew maa ngi yàqu wàllu si leen ko kon nag bu taxawaatee tey wax li mu wax la mu gis la ak lu mu xam la jooytuwut daa kalaame daa artu Ousmane Sonko xulowut jooytuwut daa artu nag moo gën àtte te li mu wax ñëpp gis nañ ko ci justice la wax jógee ci justice wax ci société civile luy société civile bu baax sax société civile bu baax ñun intéressé wuñu ku ñu laaj bii nekk Sénégal ay paa yu dajaloo seen ndox 1960 ba léegi di laal seeni financement di fénqale gone ya nga dem ba loola yàq ko yàq nga ne ko doo am jàmm dana am jàmm Ousmane Sonko waxul dara loo ay ci réew mi te ñun patriotes yi li ñu war a def mooy focus ci liggéey bi ñu diggoon Sénégalais yi mooy lan fas yéene liggéey Sénégal coow li nag buñ ko ragal buñ ko bañ ndax ku boot golo bukki xaj daw la xaj du la baw xaj ñemewut bukki da lay daw waaye dañoo bootut bukki yee ñu boot bukki yi ñu boot nag mooy ni ko Nour laa waxee pale bi kulu naa yeeg ensemble fu kulu naa nekk dañ ko war a génne fii lépp tiir bala nga ko woote dangaa raxas selendi ba mu set yow nooy xeex ak ay nit ñu ne yow doo falu ba tas sa parti dissoudre sa parti ba ñenn ñi di déclarer nan rey ñuy rey di tëj ngeen di gis nga xëy tey ñëw ne lépp tiir dinaa yamale ñi ma bëggoon a rey dinaa yamale ñi woon duñ ma rey ak ñi ma bëggoon a rey dinaa leen yamale ñi xeex ba ma jugee kaso dugg pale dinaa leen yamale ak ñi ma xeexoon ba dugal ma kaso kooku ku ci falu bu dee fukki fan nga war a diire ñaar fukki fan na la leer na fukki fan doo ko toog ci ngóor gi parce que kenn xamul li nga bëgg nit ki na dinaa la xeex ba dugal la kaso tas sa parti ba nga yaakaaroon ay ndaw jug di xeex ba jële indiwaat sa parti teg la ci pale bi nga ne yéen laa yemale kiif yàlla yemalewul noonu de yàlla daa yemale saxaaba yeeg ñun ñi yemuñ loolu mënul am buñ yamale kulunaa yi ak patriote yi mënuñ yam foofu kulunaa nekk di liggéey nañ ko fa jële teg fa patriote ndax liggéeytu lañuy saboote moo xam muy justice bi moo xam muy journaliste bi moo xam muy directeur bi ku ci dib kulunaa nan la wàcce teg fa patriote yéen a wootal defar réew mi yow ña doon yàq réew mi nga ñëw bàyyi leen fi naa compétence kii compétence amu fii xam nga lu fi am yar nangoo liggéey xam ni Sénégalais yi bëgg nga di ko def réew mi naqarut a yor ñu jàng doo nga fi doon diriger dara def ñu ko fi 1960 ba léegi ñaar ñi jàng doy nañu complexe bi nañ ko bàyyi président de la république premier ministre président El Malick Ndiaye
bis bu ngeen yaakaaree ne ab kulunaa bëgg na leen da ngeen di nax seen bopp ba keroog suñu borom di wal buftu bi ab kulunaa du bëgg Diomaye du bëgg Sonko du bëgg président El Malick Ndiaye kenn leen bëgg muy kuy wuyoo patriote patriote mooy ku bëgg sa réew ñoom dem nañ ba ne bëgguñ seen réew ndax koo ne ci patriote nga mën a duma ko kooku noo koy joxe poste mu koy liggéey. président Ousmane Sonko wax barki démb lu am solo ne man ab presse yóbbuwuma pouvoir booy yi ci mbedd mi ma fa yóbbu te yéen ñëpp a ko xam xanaa kay tey ngeen ko bëgg a fàtte mais booy yi moom président Ousmane Sonko rôle ba mu doon suyee tey lañ ko gën a suyee tey lañ gën a taxaw protéger procès bi plainte yi ñu jël yëpp aar procès bay tax ñu jël ko du saaga kenn du xas kenn aar procès bay tax ñu autosaisiru ci suñu kaw. te booba soxlawul ay autosaisiru su ko saaga nit ki raylu anamu ku mën a muñ ko raylu mën a muñ ku torture lu kanu ray nga muñ ko waaye ki saaga kay war nga ko mën a muñ yow dañoo ray say doom torture say doom génne say doom nangu suufu jàmbur jël këri jàmbur ñi ko def ne ci réew mii procureur na pateeral ñëw di lijjanti ku jël 100 millions bakkan 100 millions daa gën bakkan ak 100 millions lu gën dama na raagi dañ koo dagg nan topp ñi rey nit ñi tëj topp ñi sàcc alal nit ñi tëj topp ñi torture nit ñi tëj dooga lijjanti ku saaga bu dagg raagi mukk di ñëw ci ñun moom bu dee saaga bu dee xaste procureur dina autosaisir ba sonn ndax ko saaga Sonko no xas la ko buñ la waree saaga sax dañ lay saaga waaye nag pour rafetal kàddu yi rek nag waaye dama ne procureur li sénégalais yi soxla mooy li ñu doon demandé boo yéen rey na nga autosaisir nga jàpp leen ñi ngi ci réew mi ñi leen reylu ak ñi leen rey da nga bàyyi ñi diffamation dimbali leen ñu ci diffamation fii diffamation amu fii dañ ne woon loolu lañ ciy wax di sant waa Ilik patriote ñëpp ku ci mel na sëñ Mor Parkin ak patriote yi ñu àndaloon yëpp di wax influenceur yëpp président Ousmane Sonko delloowaat na bàtt ca ndaa la na ngeen gën a dollee góorgóorlu ci liggéey bi gën a défendre procès bi te xam ne Pastef benn lañ ay nit nag bu ñuy ànd yenn saa yi ñu réeroo waaye juboo ala kulli halin yéen kulu naa yi nag réeroo mooy seen yéene waaye du am insha allahu rabbi jërë ngeen jëf. donc nekk bi nga xamante ni moom mooy Ndiaye Touba donc après dañuy def kàddu gi Lamine Daaw Lamine Daaw donc ñu wax leen ni que am na ñaari gan yoo xamante ni nii daal daf nañu donc muy Serigne Ousseynou Laye ak ki nga xamante ne moom mooy sëñ Khadim Diop soxna bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax bu fas yéene di tàmbalee ci Sonko yam ci Sonko ci kàttanu yàlla comme ni ko sunu frère Ndiaye Touba waxee le président Ousmane Sonko képp koo xamante si nii day jàpp asgor na nga ko jàpp kuy jàpp jàmbaar na nga ko jàpp maanaam li mu wax tey jii ba mu yëngal sénégalais yi loolu ba mu ko dalee wax du tey le président Ousmane Sonko moom moo njëkk a taxaw dem ci xale yi nga xam ne dañuy dem ci gaal gi mu jàkkaarloog ñoom ne leen gaal gi du solution ba muy wax dëgg googu benn politicien ñemewu koo wax te le président Ousmane Sonko tamit jàkkaarloo naa ak moom Mbuur bi ñu tëj meeting bi mu ne président Diomaye mii suñu rakk la mais bu ñu jëlee nguur gi saa bu naree jàdd yoon wi danañ jàpp ci nopp bi ne ko ñëwal jaaraat ci yoon wi parti bi dafa nekk parti boo xam ne dañ koo sos ci dëgg di waxante dëgg te yàlla tax parti yi nga xamante si nii nag dañ leen a sos ci wax lu dul dëgg gii président Ousmane Sonko di wax daf leen di jaaxal te képp koo xamante si nii da ngay topp Sonko damaa jàpp ne le président Bassirou Diomaye Faye moo la ko dàq a topp moo la ko gën a bëgg moo la ko gën a sopp kon il faut ñu wax ak kulunaa yi nga xam ne dañ ñoo rax def ay profil yoo xamante si ni Sonko la ni def wala Diomaye di attaquer Sonko ñii di attaquer le président Bassirou Diomaye Faye nañu xam ne ñooñu dun ay patriote parce que président Ousmane Sonko bi mu waxee ba pare lu mu wax sama diggante président Diomaye bu ci kenn dugg
na ngeen ci maandu sama rakk la sama xarit la mais le président Ousmane Sonko fu ko dëgg fekk foofu la koy bàyyi fu ko dëgg fekk foofu la koy bàyyi kul naay nag tàmmuñu waxante dëgg liñ tàmm mooy nëppal wax ci suuf Pastef loolu du fi am Pastef li fi am mooy waxante dëgg te yàlla tax suñu paree ñu àndaat ndax loolu moo sos parti bi moo waral ñu kontaan lool ci président Ousmane Sonko waaye kontaan tamit aussi ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye